asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm des ak yéen ci seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi mi ngi wax ci lu ñuy wax xarbul fijaar, benn guerre boo xam ne amoon na violence parce que dañoo xotti ormay Kaaba ga, ormay Makka waruñ fa woon a xeex, ak lu ñuy wax xilful fudul, benn coalition boo xam ne pour mbaax la. aywa kon ñaari daje woon nañ, moo tax moo ne bismillahi rahmaani rahim wala ma balagat ba nga xam ne àgg na sinnahu ay atam moom sallallahu alayhi wa sallam isrina sanatan ñaar fukki at am na ba mu amee 20 ans xadarat amoon na lu ñuy wax xarbul fijaar. xadara teewoon na moom alayhi salaam xarbal fijaar, fekke woon na ko mu bokk ci xare ba. waaye xarbun benn guerre la boo xam ni kaanat mi nga amoon bayna Kinaana te ci diggante giir Kinaana wa maahu ànd ak ñoom Xurays ñu farandoo, wa bayna Qays contre giir Qays. wa sababuha sababu guerre boobu annahu mooy kaana li Nu'man ibnu Munzir. Nu'man ibnu Munzir amoon na. kan mooy Nu'man ibnu Munzir? mooy malikil arab, moom buuru arab la woon. réew mu ñuy wax Xiira wala nekkoon. lu mu amoon tijaar, benn commerce marchandise boo xam ne yursuluha da ko daan yónnee ko la amen at mu ne ila suuqi Ukaas ci marché bu siiw bu ñuy wax Ukaas. marché annuel la woon, comme genre foire lay doon. am na marchandise bu mu daan yónnee moom buur boobu ñu wax Nu'man ibnu Munzir li tubaalu pour ñu jaayal ko ko. wa kaana nekkoon yursuluha da ko daan yónnee nag fii amaani rajulin ci garanti benn waay ziman atin bu am keeraange, ndax ñu mën a protéger alalam jooju kenn du ko laal. wa sarfin waaju am personnalité fii xaw mi ci ay nitam li yu ji zaha pour mu jàllaleel ko ko ñu mën ko koo jaayal. fa jàll sama toog yow man bés moom buur bi de di Nu'man ibnu Munzir. wa indahu nekk ci peggam waa ñu wax albarradu ibnu Qays alkinaani waa ci giir Kinaana la bokk. wa kaana nekkoon na moom barrad bi faatikan raykatu nit la woon de. xali an koo xam ne dañ koo gedd, xalaxahu da koo gedd xaw mu ay nitam. lu tax? li kasara sër ngir bari aw ayam, ñëpp gedd ko bàyyi ko. nekkoon na ci pegg buur bi ak ku ñu wax Urwatu ibnu Utbata ar-Rahaal, moom aventurier la woon, daan tukki rek. ñoom ñaar ñi ngi woon ci pegg buur bi di Nu'man ibnu Munzir. fa qaala buur bi ne man yujiizu lii, kan moo may jàllaleel sama tijaarati sama commerce bi, haadihi marchandise maa ngi ni bari ba dee ay tonne, hatta yu ballighaha ba mu àggaleel ma ko Ukaaz ci marché bi di Ukaaz. fa qaala daal wax al barraad bu xam mooy raykat nit bi nga xam dañ ko gedd, mu ne ana ujizuha, man maa la koy jàllaleel maa la koy garantil ala bani Kinaana te kenn du ko laal. giir Kinaana gi ma bokk kenn du ci laal sa marchandise. fa qaala Nu'man buur bi ne ko innama uridu, man dama bëgg man yujizuha ku ma ko garantil ala naasi ci nit ñi kullihim ñëpp bu ko kenn laal. fa qaala Urwatu jaali jóg ne ko lallahi man de waaru naa ci yàlla. mu ne ko lan la? mu ne ko abayta laana ton excellence yow buur, foog jox nañ la cër de, waaye ak kalbun xalion, ndax xaj boo xam ne dañ koo gedd yu ji suha làkk moo lay garantir sa marchandise mi. ay waay ki mën naa tooñ de. ana uji zuha, man maa la koy garantir ala ahli siix, ci giir gu ñu wax siix ak giir Qaysoom min ahli Najd yi nekk Najd ak giir ba nekk Tihaama. fa qaal albarrad ne ko awa tujizuha ala Kinaanata, est-ce que yow man nga ko di nga ko garantir ci Kinaana gii ma bokk man yaa Urwatu. xaal moo ne ko sax wa ala naasi kullihim, ci ñëpp kuy nit rek du ko laal. fa asarraha barrad daal dina bu lool ci xol bi fii nafsi ci xolam mu dem.
wata rabbasaluhoon mu dem tëru ko di ko xaar xata isa xaraja ba mu génne bi tijaarit ànd ak marchandise mi rek xataluhu mu rey ko xadaran da ko kuu bett ko rey ko suma arsal topp mu yónnee moom ci bopp moom mi rey de moo yónnee rasul benn ndaw yox biiru pour mu xamal xaw mu ay nitam di giir Kinaana bi xabar ne leen rey naa Urwata waaye xasirohum mu ne leen ngeen def attention moom mooy tunde ko loo xaysan ngir xays gi mu bokk ngir xays xawma Urwata nit Urwa alors ba mu yónnee ndaw li da koo rey ba mu yóbbu mars da ko dogal rey ko par yónnee ci ay nitam nag xamal leen ni def naa li may def de ngeen def attention ngeen moytandiku baax wa amma xaysu ngir xays nag falam talbas yàggul dara de baada an balaxaa ginnaaw ba mu agsee ci ñoom xabaar bi ën hëmmat lu dul ñu yittiwoo bi li tudd rek asara pour ñu fayu parce que dañoo rey seen mbokk hatta adrako ñu dem fekk Xurays ak Kinaanata ñu dab leen fu ñu wax Naxla foxtata la ñu xeex ak ñoom xeex bu metti wala mas tadd ba metti albasu xeex bi wa xamee daal di tàngoor xaysul ngir xays ihtamat daal di laqatu Xurays bi xaramiha ci ormu mag parce que ormu mag kenn du fa xeex wa kaan nekkoon fi seen biir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boobu mi nga am 20 ans su may na xays topp xays nag xaala ñu wax li xusoomihim seen xuloo waali yii di giir Xurays inna naka ñun laa natru ko duñ bàyyi dama Urwata de suñ mbokk mi ñu rey de Urwata deretam dul niil de fa maw'iduna sunu rendez-vous mooy Ukaaz ca marché ba al amal muqbila déwén wan sarfoo ñu ñibbi ila biladim seen réew yu xaru di soññi di encouragé baadum kenn ku nekk baadul morom pour ñu waajal geeru déwén bi falama xaala ba nga xamee ni jot na alxawla atu déwén jamaat dajal xaysun ngir xays jumuaha mbooloo mu bëri ci ay soldaar wa kaana nekkoon na maa ànd ak ñoom saxifun ngir saxif wa xeeru ak yeneen giir wa jamaat daal di dajal encore Xurays jumuaha mbooloo ay soldaaram min Kinaana ci giir Kinaana ak Ahabis waa Bali bi yëpp ñu ànd ak moom waxam parce que ñoom xulafaa Xuraysin ay farandoo Xurays lañ wa kaana nekkoon na raisu bani Haasim bi dégg nga az-Zubayru ibnu Abdul Muttalib wa kaan nekkoon na raisu bani Haasim moom mii di njiitu banu Haasim ku ñu wax Zubayr ibnu Abdul Muttalib moom moo nekkoon di jiite guerre boobu wa maahu ànd ak moom ixwatu ay frère am wala neexa nga ne wa kaana nekkoon na az-Zubayru ibnu Abdul Muttalib Zubayru doomu Abdul Muttalib nekkoon na raisa bani Haasim di njiitu banu Haasim wa maahu ànd ak moom ixwatu ay frère am yëpp Abu Talib ci la bokkoon Hamza ci la bokkoon Abbas ibnu Abdul Muttalib wa ibnu aqihi ak doomu frère am bi annabiyul karim yonent bi alayhi salaam boobu mi nga am 20 ans wa kaana nekkoon nag ku ñu Harbu ibnu Umayyah moom mi nga xam ne waladul qiyaadatil aama moo doon dirigeant général bi li makaanihi parce que amoon na daraja fii Quraysh ci gër Quraysh sarafan côté tedd nga wasti na ak at yi ma amoon parce que arab bëggoon na ndaw mu jiite guerre yooyu moom nekkoon na ala bani Umayyah di jiite banu Umayyah wa hakaza kaana ala kulli batnin kër famille bu na rek min butan Quraysh rek amoon nañ raisun dégg nga seen njiit bu leen jiite su ma tun naaji so alxarba topp ñu daal di xeex ci seen biir fa kaana yawman nekkoon na bés min asadi ayaamil arab bi gënoon a metti ci fani arab yi xaw leen ci tiitaange xeex bu metti wala mastuhilla bihi ba nga xamee ne daganal nañ nag min xormaati Makka xeex ci ormi Makka te waruñu fa woon a xeex alati kaanat muqaddasat nekkoon na lu ñu fonk lu ñu sellal kenn waru fa xeex indal arab ci arab yëpp
su miyee loo tax mu ñu tudde guerre bi yawmal fijaar parce que violence am na wa kaadat xaw tuuti ad daairatu taduru ala Qays xaw tuuti ñu gañe Qays mi Quraysh gañe leen xatan hësma jot naa daw sax baadu xabaailaha yenn giir yi ci giir Qays walakin waaye adrakahunna dabaatal na leen man daa koo xam ne moo woo almutahaaribiina ñu doon xeex li sulhi ne leen nañ arrangé affaire bi nañu waxtaan ala an yu soo ñu ne léegi dañuy compter xatlal fariqayni ñi ñu rey ci ñaari kuréel yi fu man wujjida koo xam ne fekk nañ xatlaahu ñiñ ko rayal ak sara gën a bari axasa mu jël diyata zaidi diye lay dooleeku ña dooleeku ca limba ñu fay leen seen diye ñu jox leen seen diye ku ne téeméeri giléem fa kaana li Qaysin ziyaadatun fekk liñ rayal Qays ñu ëppale li ñu rayal Qurays axasa ñu daal di nangu ñu jël diyataha diye kenn ku nekk ñu jox la téeméeri giléem ca ñeen ray ñu ëppale min Qurays ci ngir Qurays ñoo ko joxe wata ahad daal di lan warlu garanti biha diye boobu Harb ibnu Umayyah nee na man maa ko garanti wa rëhënali sadadiha mu daal di tayle pour fay bor yooyu wala doxo doomam Aba Sufyaan moom la tayle ñu téye ko pour waa Quraysh mën a cotiser ñu fay diye jooju wa hakaza intahat noonu la guerre bi jeexee hadihi alharb allati kasiran ma tusbihu ak bari lu mu daan nuru hurubal arab xeex arab yëpp nii la woon tabda da ko daan commencé saxiratul umur ay affaire yu ñàkk fayde yu ndaw tax ñu xeex hatta allafa allahu ba yàlla mujj dajale bayna xulubim seeni xol ci islam wa azahamu dindi anhum ci ñoom hadihi dalalati réer gi nekkoon ci ñoom binti saari nooril islam ci weesaaroo leeru islam baynahum seen diggante bi loolu jeexee nag am bés ñu daal di nañ waxtaan mooy lu ñuy wax xilful fudul mooy benn coalition mbaax wa inda ruju'i Quraysh bi Quraysh delloo min harbil fijaar jóge ci guerre bi te daaw ñu waxtaan manko li xilful fudul pour former coalition bu ñuy wax mbaax fa sama foofee fa tamma mi nga amee dégg nga coalition boobu fi daari Abdillahi ibni Jud'an at-Taymi fa lañ ko waxtaane woon kooku ahadi ru'asa'i Quraysh la kenn ci njiitu Quraysh wa kaana al mutahalifuna ñi farandoo yooyu ñan la bani Hashim ak bani Muttalib ibni Abdi Manaf di ñaari sëti Abdi Manaf wa bani Asad ibni Abdul Uzza ak sëti Asad dégg ibnu Abdul Uzza wa bani Zahrat ibni Kulab ak sëti Zahra ibni Kulab wa bani Taymin ibni Murra ak sëti Taym ibni Murra te xaalafu ñu daal di dégg def benn coalition wa taahadoo ñu daal di fasante kóllëre Allah yi judo ne bu ñu gisati bi màkkati ci màkk maslaman ko ñu tooñ min ahliha moo xam waa màkk la aw min xayrin wala étranger keneen la min saa'iri naas ci mboolem nit ñi illa xamoo lu taxaw nañ temm maahu ànd ak moom xataa turadda ili bañ delloo ko maslamatuhu lañ ko tooñoon lii bu baax la waqad hadara teewoon na hada al hilf coalition bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa amamihi ànd ak ay bay taxam wa qaala wax na sax ba'da an sarrafahu lahu ginnaaw ba ko yàlla teralee bi risalati mu yónn ko ci diini islam mu ne laqad saytu fekke woon naa maa umamati ak samay bay tax xilfan benn coalition fii daari Abdillahi ibnu Jud'an fa lañ ko dégg nga waxtaane woon maa uhibbu anna lii biha humra naam buñ ma doon jox àddina ak li ci biiram loolu moo ma ko gënal walaw du'itu bihi fil islam buñ ma wooyoon ci lu mel noonu ci islam wallahi la ajabtu kon dinaa wuyu wa zalika li annahu parce que moom sallallahu alayhi wa sallam mab'uusun dañ ko yónni bi makaarimal axlaaq pour jikko yu baax wa haza li minha mi bokk jikko yu baax wa qad axarra reconnaître na diinul islam kasir lu bari min ha ci yu mel nii yursidu ko dana la orienté ila haza pour nga gën a comprendre qawluhu sallallahu alayhi wa sallam wax ni man bu'ithtu dañ maa yónni li utammima ngir naa mottali makaarimal axlaaq jikko yu baax yi wa qad daa woote na bi hada al hilf ci coalition bi kasirun ñu bëri ginnaaw sosaat nañ mbootaay yu mel nii fa ansafu ñu daal di koy sellal doxal ko ci nam waree wasalaamu aleykum wa rahmatullah